yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac mbaa ngay tukki te bëgg a am visa wala sax nga soxla ay càngat pour ubbeeku mbaa muslaay gaaw di daan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi yaa ngeen jëf. waaw sëñ Fallou rek man sama dëkk rek moo ma ñor waaw fii laa am quoi sama lépp fii la waaw ànd ak Ba Boni ànd ak ki nga xamante ne mooy Ada Boy Baol ànd ak ki nga xamante ne mooy Birame Seras lan mooy secret bi waaw ñëpp samay grand la man seen tout tàng laa quoi man soo xoolee parcelle man maa gën a doon ndaw waaw te ñoom xam naa bët bi ma bëgg waaw xam naa fi ma teg waaw di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp mbëru parcelle yëpp waaw le premier janvier seen diggante ak Boy Niang lan lañ ci mën a xaar waaw di xaar yàlla may ñu ndam rek yàlla may ñu ndam sedd guy li ñu waroon def yëpp dem nañ ko borom bi rek moo des di ñaan yàlla ànd ak ñun adversaire bu mel ni Boy Niang Modou Lo nan la ko war a aborder ci combat non loolu dara waaw ñun dañuy xaar rek yàqamdiwul dara waaw nu ko amee baax na nan ko am rek waaw ñu ngi leen di xaar de waaw sëñ Fall ñoo ngi ñëw parcelle mooy ñëw 100% parcelle waaw 100% parcelle waaw parcelle famille bi waaw da nga gisee si préparation Modou Lo est-ce que dal na sama xel yéen waa Fass waaw dal na sama xel de combat bi ñu doon contact ak combat bee waaw sëñ Fall yéen combat bi mu gudd wala mu gàtt ban moo leen ci gënal sans dépasse combat bi rek ñu pare nañ pour lépp mu yéex ak mu gaaw yëpp pare nañ ko ñoom ñoo des rek mais état de forme Modou Lo actuellement ni ngi ko gisee ak fu mu toll waaw naa ñu bëri bu dugg see na nga xam ne liggéey na waaw seen xel dal na suñu xel dal na waaw ndeysaan sëñ Fall Boy Niang loo ko Modou Lo si Modou Lo waaw du ma ko may lool dara parce que duñ ko bëgg a daan quoi waaw dóor mu daan wala mu jeexee si bëre ban moo leen daaxal bëre dana ñàmbale rek waaw mais parfois ngay ñëw Modou Lo ci open press est-ce que jaaxalu na non jaaxaluma parce que open press bee paase non jaaxaluma open press bee paase nii la demee waaw lamb la rek lamb ak ay mbiram quoi mais adversaire c'est potentiel adversaire dafa gis nañ nga bëree ba tey dégg ñun sa combat taxaw na lan moo ko waral ci yow la wala ci promoteur dox la si mbëri la si promoteur yi si mbëri yéen mbëri waaw mbëri bari nañ dama tudd seen tur sax mais sa diggante ak Tyson 2 fu mu toll man pare naa ku ñëw pare naa bu ma samay morom nanguwul ma ñaan grand yooyu chance waaw ñu bëre pare nga pour jël Tyson 2 bu si bëre ak man ma may la xaalis may la doole may la xaalis may la doole mais pare nga pour jël Tyson 2 man pare naa ku ñëw baax mbër mi bëre la de xanaa xooloo ma yow dama ci yow ragaloo lool daw sama yaram sax lépp lamb la sa bu ñëw rek pare naa bi la zer kese laa bàyyi si lamb bi la zer kese mais man lamb sama liggéey la wutuma say gaan wutuma say mbokk ndeysaan mais nga toog bëre woo loolu la lay def nga toog sa combat taxaw sama yaram day xasal waaw parce que man bëre moo nekk sama yaram ndeysaan waaw sëñ Fall ñu ngi lay kontaane jaayëf Boy Niang dina gisoon final yi ak Boy Niang dina gis démb mu ko loo jàpp ni moo waral Boy Niang changé diggante non loo jàpp ni moo waral mu changé en même temps non daa xam ne ñu ngi fekk parce que dañ kaa doon ak doon benn si boppam jëm ko ko dérégler rek pour wàññi poids mën a wure loolu si jublu rek waaw mbër bu ñuul ak mbër bu ñuul non bokkul boobu saa yu suuree rek wala wax Boy Niang dana yaa ngi ndox bu bëri yu bokkul non bokkul salaam ak ndox bokkul moom la ñuy jeex xam kan mooy vinaigre ak kan mooy salaam ak kan mooy ndox moo ci desee Boy Niang sa doon invité le premier di digal mu xeex non bu xeexu du nga da nga jël mu xeex mo do ñu ko daan ñëpp rek ñoo mais lamb moom la wax de wala wax loolu ñu ko daan ñëpp rek ñoo te bu xeex bu ci waaw waaw ko mo bëgg ko koy naan ko ko jëlee mais lamb pause bi am tey dama gis ko pause bi lan la lamb pause bi bëri na lamb pause bi bëri na lamb lu essay xelam dana nekk lu takk ñaare waaw sañ-sañ bi mooy ku am xarit bolo sa ngeen do tax parce que am na ñoo xamante ne ña nga ko Europe mais bëgguñu lamb la mu demee ñoo xamante ne lu neex quoi suñu sañoon ñoom dañuy seet rek lamb la mu nekk ci ay position yu xool am nañ yéene bi trop nag mais xoolal li ma yor ci ay fan bu ne defoon 100 francs waaw am na sax mais xoolal li may bëgg Pathé Baldé Pathé Baldé lamb la Pathé Baldé lamb la Pathé Baldé lamb la taxawal Pathé Baldé lamb la lamb la
teewul parcelle moo lii gis ko yombul. gis ko dafa jafe. ndeysaan wax naa la ko sànq bu dee dëgg rek la yàlla bëgg écurie yi nekk fi yëpp ñoo ci gën a jiboo. ñoo fi gën a juboo de. ñoom ñoo fi gën a jiboo. te feeñ na si xol yi feeñ na si kanam. benn sos dong laa dul gis muy ñëw ci yu ni mel. ndeysaan mais bu dul loolu ñoom ñëpp dañuy demalante te loolu boo demoon si yenn écurie yi nekk ci gox-goxaat yi. doo ko fa gis doo ko fa gis. waaw waaw Franc demal waaw. ndeysaan te nee naa la waaw mais loolu si ma di dégg ñu def ay sato ndeysaan mbokk yi nee naa leen Modou Xarañ Lo moo ngay bokk Lo xanaa dafa nar a xeex ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang le 1er janvier ndeysaan moo ngay dóor moom Modou Xarañ Lo waaw ndeysaan supporter yaa ngi yëngal